5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar encore beneen accident boo xam ne amatina bii nag ab Peugeot 207 la boo xam ne dafa daal di saaraan oto bi nag 5 personnes ñoo ci nekkoon ñeenti góor ak benn jigéen waaye nag ñaar ñi nekkoon ci kanam ñoo ci jëlee ay gaañu yu métti mu di loo xam ne nag doy na war lool saa bu nekk rek ñi nemme ko ay accident yoo xam ne yéeme la ña ci nekkoon ñaar ñoo ci jëlee ay gaañu yu métti ña ci nekkoon ci kanam lañ féete woon ñaar ñi nga xam ne rek ñoo féete woon ca kanam chauffeur bala ak benn paa boo xam ne ma nga woon ca kanam moo ci jëlee ab gaañu métti mu nekk loo xam ne nag doy na war lool mbokk yi kon jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd ak 5M TV Sénégal